asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs yi Mouhalim ko ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaar tey alxamis ko neex nag benn ci weeru ut fukki fan ak ñeent ci weeru safar liberté provisoire pour Cheikh Bara Ndiaye xabaar bu neex ñeel Serigne Cheikh Bara Ndiaye moom chroniqueur bi nekk ci Walfu TV kon daal nañ koy bàyyi nëgadiku waaye nag teg ci kawam contrôle judiciaire maanaam yoon di wéy di ko tegee gët bul sukkandikoo ci seen bu sukkandiku ci avocat bi di maître Moussa Sarr ñetti condition nag la ñu teg ci contrôle judiciaire bi nga xam ne moom la ñu ko daal di teg ci kawam bàyyi ko mu ñibbi yooyee nag bi nga njëkk mooy daal chaque weer mu ñëw présenté ci kanamu yoon ñaareel ba itam mooy bañ a wax ci dossier bi ñetteel bi nag tere nañ ko daal mu génn réewum Sénégal loolu avocat am naa di koy leeral chroniqueur Walf TV bi kon daal ram nañ koy bàyyi fekkante na benn jafe amul kon mën naa am dina kon mën a màggale ci këram ci fàttali nag Serigne Cheikh Bara Ndiaye nii kon nekkoon na ca greffe xiifal mu yàgg lool ginnaaw bi nag ku tedd Cheikh mu taxaw kon sàkk mu dakkal ko naa di ko dakkal ba delluwaat nag sax jotoon a génn ca fa nga xam ne fa nekk muy réanimation bu ñu yóbbaatoon ko ca famille sociale kon mu génn nañ ko daal di nag féexal mais nañ ko liberté provisoire lañ ko doon toppee Mouhalim